solo bis bi mooy ku ne xam na ni nit bu fekkee dafa taxawal mbir di ci dox te mbir mi li mu taxawal di ci dox daray boppam nekku ci ngir lu mën a jariñ société bi yëpp la mu di ci dox ay at yoon la mu dem ba toll ci jamono yoo xam ne dina ko wane ngir ñi nga xam ne xamuñ woon wala mënuñ woon wala bëggoon nañoo amal taxawaay boobu wala ñu ko doon gis te xamuñ lu ko waral mu leeral ko ba àdduna yëpp xam ko loolooy taxawaayu bis bi. taxawaay bi mooy yaatal xidma nag bu ñu ko waxee mooy fii ak xidma demul ba àgg ci ki koy dégg ci ay noppam dem ba xam ni àggatul ci di war a bale wala muy setal waaye war naa fexe ba fu mu dëkk dootul taqal wala muy lekk di sànni ci mbedd wala muy romb ci mbuus ci mbedd di ko ci bàyyi. kon objectif bi daal mooy yaatal xidma fexe ba kenn ku ne fi nga nekk nga xam ni mooy xidma dootoo fa wàcc mbuus dootoo fa taqal te dootoo fa romb lu taq di ko fa bàyyi. xidma kon ci liggéey bi ci jumaa ji rek la yem wala objectif bi ni nga wax ne. waaw dafa tàmbalee ci jumaa ji waaye dem na ba génn jumaa ji ndax bu ñu sañoon tey ni ñuy tuddee yenn kuréel yu mag yi nga xam ne dañuy dox ci bale ba foo tudd ci àdduna ñu xam leen xidma loolu mooy objectif am commencé ci jumaa ji di taaral di setal waaye bëgg nañ koo lawal ba mboolem foo nga xam ne ci biir Touba ak li ko wër mbalit dootu fa taxaw ba ci sën yi nga xam ne dañ doon baaxoo di ko gis sax ci mbedd yi bëggatuñ koo gis. ëllëgu xidma nag mooy fi mu doore rek mooy fekk na dëkk bi mu mel ni ci jumaa ji mu tàmbalee ñëpp seq ko ñu dem ba jàpp ni biti gi dañ ko war a bàyyi mu mel noonu mu dem ba xool ba xam ne ni mu mel jaadootul ndax am na saafatu minal iman ci loolu la tënku di ci dox. ëllëgam nag mooy fexe ba dëkk bi set fexe ba dëkk bi sell ba li ñuy wax mooy cadre de vie ak hygiène bu set boo nga xam ne nit ñi dañ koy sàkku ak di ko bëgg képp ko gis Touba mu doon ci royuwaay waaye doon ci référence. mooy lépp loo nga xam ni lu salte la wala loo nga xam ne yellul wala loo nga xam ne jëkkul wala jaaduwul dañ koy gis bokk na nag ci li ko sabab mooy marché bi nga xam ne day ñëw ba sës ci jumaa ji bokk na ci li ko sabab mooy am na benn entreprise boo nga xam ne day yëngu ci wàllu cimenterie te am na ay papier yu mu fi indi ngir ñu di ci def ay dàll bokk na ci li ëpp salteel gi nga xam ne daf koy def ci màggal gi nga xam ne bu ñu doon wax liñ fi récolté ci mbalit di ko fi jëlee par guddi gu ne mënuñu wax somme bi nu mu toll sàkkantumaak nag ba bu ñu demee ba bay àgg ci mbale mu mag moo nga xam ne dañ koy def di ko yaatal. bu ñu demee bay wax ni quarantaine de millions yoo xam ne xidma daf koy financé weer wu ne sax danañ jënd undee fanweeri junni ci ay bale est-ce que nag jotul tamit ngeen gën a xool xeetu bale yi ngeen di bale waaye tamit ndax am na seen ay fonds fan lay jóge ndax dafa am ñu nekk seen ginnaaw dañ jàppale wala. waaw suñuy fonds moom ni ñu koy waxee rek mooy mbooloo mi ci bokk di génn seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko boole ndax ku ne xam na ni xidma jamono yi mu toll bu na lee ma ngi yëkkati maanaam weer wu ne 1 million 800 di ko def ci at mu ne 1 million 800 di ko def ci bale ku ne xam na ni metti na loolu nag dañoo toll ci jamono yoo xam ne li ñu mën mooy dem ci marché bi jënd waaye bu ñu demee ba àgg ci doole yi mën a dem Chine wala ñu mën a dem fu mu mën a doon ci àdduna bi commande fa bale goo nga xam ne dinañ ci mën a liggéey lu yàgg loolu mooy objectif bi waaye nag doole yi àggu ci ndax ku ne xam na ni ñi daje ci jumaa ji li ñu dajalee ci guddi àjjuma gi moom la ñuy dajalee ga ca topp bu ñëwee bu fekkee bale yi yàqu na loolu la ñuy dajale dem jënd ji ko ay bale suñu relation ak commune ni ma ko waxee woon rek dañuy jàpp ni ba léegi am na ñoo xam ne ñoo ngi ko fi nekkal di góorgóorlu seen kem kattan di ko jàppale ci liggéey bi waaye dañoo gis ni xamagu leen waaye dañoo jàpp ni li xamal xidma mboolem ñi nekk ci dëkk bi ba xamal leen adduna bi war naa tax commune muy maire bi nga xam ne moo fi nekk mu xam xidma ba léegi nag relation yi mënaguñ koo xarab mënaguñ koo tagg ndax dañuy jàpp ni ba léegi ku ñu xamagul la buñ demee nag ba gisee ba xamoon xam nañu wala xamuñu buñ koy sant soog koo sant buñ koy xarab soog koo xarab waaye suñu relation commune daal ni mu demee mooy ña ngi fi di liggéey commune jëriñaguñu dara jàppaleeguñu ci dara waaye duñ ko ci xarab moom ndax xamuñ lu ko waral. jafe-jafe yi du jeex bokk na ci mooy gaaru ceer yi nga xam ne moo wër jumaa ji ku ne xam na ni jëllu fi jaadoo ci marché yi nga xam ni mooy table yi ak bâche yi nga xam ne fu waay jëlee sa bâche ñëw bâche ko ci mboolem li nga xam ne mooy xolu dëkk bi sës rek ci jumaa ji lu ñuy déranger la fépp foo nga xam ne nag suñu kàddu joti na fa ñu mën faa dem jooytu ko fa jàpp ni suñ ko fa jooytoo dina saafaraw dem nañ fa waaye ba léegi loolu rek léegi. waaw programme liggéeyu xidma guddi moo ci ëpp ndax ku ne xam na ni guddi àjjuma la ñuy daje 22h ba keroog liggéey bi di jeex wala ñu dem ba salaatu ñu yeweeku wala dimanche ci nawet wala lu mu mën a doon waaye itam képp ku bëgg a bokk ci xidma mu mel ni bu wootee ci numéro bii ñuy bëgg a joxe muy 78 136
43 43 dina mën a tàbbi ci liggéey bi 78 136 43 43. waaw muy lu am solo ndax ku ne xam na ni Muxaddamatul Xidma kuréel la bu fi yàgg jamonoy Serigne Saliou ba léegi waaye diiru ñu leen di xam ci liñ leen xam mooy defar ay sappe ak waxtu barab bi Serigne Sidi Muxtaar ñëw radiyallahu anhu ñu yokk ci margo bi waaye kuréel boo nga xam ne day bale mboolem pawas bi nga xam ne moom la fi Alaaji Baar defoon mooy Xidmatul Xadim mu ngi juddu le 27 décembre 2010 kon xidma ak Muxaddamatul Xidma ñaari kuréel la yoo nga xam ni bokkuñu yëngu béréb bi rek moo leen boole mooy ñi nekk ci biir jumaa ji ñi nekk ci biti jumaa ji. kuréel gu mel ni Touba Ca Kanam itam ndax yéen ngi leen di jege ndax seen taxawaay yëpp ñoom liggéeyal seen ci dëkk bi rek. waaw Touba Ca Kanam dafa mel ni amal nañ ñaari jotaay yoo nga xam ne benn bu ne sàkk woon nañ ñu bind lettre de demande pour ñu jàppale liggéey bi dem fa ndax bokk na ci bis bi ñu taxaw tey 2016 la xaw ma 2017 bi seen kuréel gi soog a taxaw biñ fi ñëwee annoncé woon nañ fi oto mbalit boo xam ne yaakaar naa doon na jar 70 millions ni commandé nañ ko siin bëggoon bu ñëwee ñu indi ko ci xidma waaye boobu ba léegi nag ñu ngi gisee xalaaxa bi ñu ngi rafetal ñu ngi séq jàmm ak salaam waaye ba léegi gisaguñ seen alal jug ñëw fi ba bis bii nga xam ne danañ ko amal tey sax ñoom lañ ko dara jaale woon